wa assalamu alaikum mbokku mbang fadjal assalamu alaikum mbokku fadjal ñu leen nuyu ñep di leen di ziar wa tay nak ñi ngi ni ñew ci benen émission tay ci émission sport suñu doomu ndey bi nga xamanteni mom moy Ablaye ñu ñep ci bëre lañ ko xamé waaw ci bëre lañ ko xamé ñew na tay am lu ñu présenter ndax fan yi dafa am combat Ablaye ñu ngi lay nuyu mang lay ziar aha Ablaye il est fois serré yam andame xay ila nga olof xay mom xay wi na ndjal bu amato ngon bon di ki wo ko garmeke le jegaaje combat ndiki combat fe mbugo lamit combat fe tamo fu wofu ano ko bo may jegit kam mi fois sanu asan agentam tolay tolay ah xay refu bi fadjala refu bi ubi fadjala ko je combat ndiki xar wago lay wiine fu nam wago lay fu wiine pour dendam tom na combat fen ah mais ziaré a din rek le a dine mi mom mu de prebum rek yam pansu gu demare anu keke quoi am wulé tagina nga yaari ko mablay bo ay mo musi mu jéké boro ka fi jéké ni tamit mé daaro pour dé ndam tam rek yama da mi tamit mé gënou ma rek moy lol yi indiki est-ce que wohé entraînement ké dëgg ah mé entraînement mom wax dëgg yi nam entraînement ké nun nama retta parce que wax dëgg combat mom ki nu leng so mu ma fritka té ni taxa préparé oha woy wohé préparé oha nam préparé to ah mi mom fop na ndam tam mom yi fop na ndam tam yam wulé tagina nga ya combat ni ké lé bo hay jegi mamof yam haboy hen yon ta sax ay basin babu zari na weke ngorin fop billahi walay babu zin fop kure na gale hamuten de tespori grete tespori fara in fop billahi walay ka kura ka mum jegi mda biten sax wa inga aussi yenu ngara aussi nu bisida tike i atike ke afiye nu no pirke go nu chohela tike atike ke ne ke pour harone no atike ke ka la la in kom inji ko haden yam ureta kinanga na kando nan win to na kaga itamit bere mare fe chan yam urta ngabo donalin nak itamit lele ke ujiko ka fi ke tanan ya ma udeta kina nga osi winaye meke ton jegiran kon wota nga bo so ko demare a bo do nanil ke mo wa dega jaran i kon nan nga na pa pour u jeg nak osi il faut ko jiko atike ke tefa wala no awanya ku fakza awanya ku fakza nda bere ma dal fat inji ko dal bo ande na gayu i a waaw ndiki nuna nan nuna fop fadjala nuna nan terefu bi nu fadjala aje combat e combat ne aje git kobongoy le haro 5e jour tabaski tenan jegu combat aje git combat o hene enanam asan agen cholay waaw ndiki koy fadjala une ngeda nun aussi nun damtina pa ya mobi fadjala to ngor ke mom wax deug sport so ma jegu to keke dem bia aussi wax deug ndam aje nganten aussi ino han injeginten ya mu itourne na aussi i gay lay o fadjala ten jamun mi feke afela ngeram sax u fet lako hanga han le o fadjala ten jamun donc kaga honore ref ingeda aussi atiketa keke anone dina choxe indam ta den ten bo dem ba ko ndiko wax ten parce que wax deug ne hela ki nak fak na ngam combat aussi a xolo hon ba cho nga tiket imbare ndia muk wana ndiko to indiko he ingi da na paha paha indam ta dina paha a fadjal meke aussi hu bug na keke nam tiket ke aussi fatu hoyt numero femi tref 77 277 72 112 tere numero fa anone aussi hu bug na jik tiket hoya nga mer xanu daw ten mit xan fi kemte lay katanes wagro kam wi ne bo wa ko jiko he jiko hanin indam ten ken lay anun rek fadjal tv fopare fanu men tref pirke yo are xoxo hu te wa ref ten nuno inde fanu men hu garna it fu soxla of garanga xan imbi kemte lay katan in bo imbak tentik mi fek na lay fo xay njanka premier ticket s mpare nga koy nu nu mbuda xama paha paha nu andakin lay pa xan dabida nu to xan nu jik par force yi aje ga wasa nu malay lay e kumu lay ka fadjala fu ngidib new gidim ka fadjal nu kek anune ten wajaro no mi mom jegim dabdi den mom la wala jegim dabdi am yu amu reda ki nanga mom ni hop leng inde kon aje ga kanu na itamit la nga mom hanjum billahi haji mu leng dal ndiki pir genof ke anone den defa hinu fadjal we aje ga weñ musna jek ten combat un simnan de passage tere fa he ke na mané to jek ina combat fe joal pap job un simnan de passage foga mi muj ané ma fri am chole jek ina maga pir ke aussi kumu lay ka den ah la den den gorgolo rek yam jom dik jom ne ndiki mom refe jaxan billahi walay talay njom ne ndiki halalo itamit to moy lolou bugan andak wret bugan giran itamit was billahi kaga waaw nuna nan njoma maya chono apake aussi nanan no hangam nanan no hamne ke inwe ngeda nun aussi nun nyana na ngor ke yam uma ko he ado hangana adna rek amu jomu an mayu winay men wina nyana na den sato ato ande den
ingid manu no aussi makwe ingedanun nu ñaanana ngorke ndax u fet dina fel ndax wax deug neex yalla sa tafé aussi té def ndam ndam den keke ten reke andone ten ibisudu meke hay na tablo na keke na émission sport in wa ingid ma ablay pa ablay ah kon gaano kon ne comme neena jektu kemte lay katan in han imbiin ten acha fadial tv neen lay anun rek ndetio na chaîne youtube fe nu abonné ten nu no njegun nu commentera ten nu no njegun nu mbu do ngeran imba ge ndet kon ino fop njegun ken lay anun rek fop defanu men yi ingeda nu na pax ingeda rog te ci in wod ci in katan bo imatin fajam jere ngeen jef